basi lu yene kay xeyetay ci xetu ñeeki ñu fassiyene ko doorek wal fo quotidien yene kay bi jitu ci fajar di kat na di ñu dektal geek politique bi yene kay bi ma nga won ci palais ba ak tamit ci gafa joldi kérok ci ndaje conseil des ministres bi ñu wessu yene kay bi di ñu dektal digante jitu rew mi Macky Sall ak maître Sidiki Kaba ci gi ñu denk walu bes affaires étrangères yene kay bi ne kérok ki gogul ndaje conseil des ministres jitu rew mi Macky Sall dafa dal ci maître Sidiki Kaba manam def ko xass ci doxalinam kaddu yoyule mom la wal fu quotidien jotta tatane fofé ci appelé ba diganté njitu rew mi Macky Sall ak maître Sidiki Kaba wal fu quotidien di ñu tatanal lenen diganté tigo ak wari njital wari di kabiru mbodj namu warona jende tigo ci lu gaaw ba legi yef yanga tagatembe bu deful dank sax yef ya mun nako rich noné la ko wal fu quotidien fusele ci xatam bu ñeek lenen ci xibar moy delu soit Karim Wade fi ci rew Senegal ak Nacha wa PDS taxawé ci mbir gini mel fessna lol ci walfo quotidien lenen lu fess ci 24 heures ci xatam bu ñeek ma ngi dektal libération Khalifa Sall genné ko ci ndungu sin gamu ne fexé bo Karim Wade magaday genn rew mi dem ci Doha mu delu soit fi ci rew Senegal yene ka bi gis ne ana lu tax ba legui njit rew Macky Sall moy famu ngoy baña deltu ginaaw baña genné kasso Khalifa Sall ak delo ci Karim Wade ci rew mi mom la yene ka bi di 24 heures bu ga xam docteur Mamadou Demba Ndour bu matam gis ne dal matam goge am nañ jafé jafé ndax amuñu pédiatre fofé ci diwan ga bokku na ci ne bokku ci priorité nguur gi ci walu paj mi ngir gëna taxaw askanu matam docteur Bako xamlé ci bir yene kabi rew mi quotidien de siro mi mag ñu dektal révélation mbot gañu sulli fofé ci audience go xamantene audience buñu amal goudi ci digënté njitu rew mi Macky Sall ak Abdoulaye Wade yene kabine Karim Wade ne sen digante bokku na ci njitu rew Macky Sall ne parena ngir nangul Karim Wade delu soatam ci rew mi Abdoulaye Wade nag amna lum ci bañ bokku na ci palais ba jot nañu weddi ne gogul audience amul Qatar mom joxe nañ ci sen xalaat yene kabine election législative wessuna Malick Gakko ñamu andal ba legi xamaguñu ban tank lañu jital ngir wajal election présidentielle 2019 yene kabine le témoin mag ñuy dektal Khalifa Sall mané ci kasso bo ba legi maire bu Dakaru yene kab diñu xibar ne bokku na ci taxaw setlu ga yene kay gi am mo ña don dar manam ña don diran dem diko seti Khalifa Sall ci kasso ba say sune melna ni nak lim nga nga bëgga wañeku lol ndax ña ko don seti dañu mujjé faf toxem det wala bëgg anam yañ ko tejje ci kasso bak parloir gañu ne fofu rek nga mëna disok mom ndax newul ne lolé mo sokki askan wi tambalé deltu ginaaw ki di maître Khouressi ba kenn ci avocat Khalifa Sall gis ne dal xex bi fenen la te amnañu ba legi xadar gak matwaya ngir muna genne ki di Khalifa Sall ci kasso brebes gamu yewo yene kabi di zoom info di ñu dektal jalum bi ñu denk bes walu yoon di tamit ko xamantene Ismaïla Madior Fall professeur bi yene kabi ñu dektal ne so bu na ci geew politique bi faf sax jënd na carte APR ci jamono ji jotna fessel bopam ci tengé gamu nek fe gok mama Yassine ñen ci ay responsable APR yafane jotna ñu wone sen maire ne jaarul ci buntu ba fam wara jaar ngir ñu mën ko dalal ci tengé ji Ismaïla Madior Fall defu ko l'évidence ne lamu def lamu tambalé def ak doxalinam mu ñeel tourisme gagn ko denk bes ci xamu ci len mam bay ñaan ak jafé jafé gu mu tambalé woné ci kilitef gagn ko denk yene kabi di l'évidence mo ñu ko xey jukil ci xëtam bu ñëk vox populi ma nga wutali école yaawu sedim ma ñu ne tej nañ ko rap nguur gi jël dogal gi ni mel way nak mel na ni nguur gi ma ngay tambalé di deltu ginaaw dina ci pexé so bu ci waxtaan ngir xol solution bokku na ci tamit Serigne Baye Thiam di jor ngi ñu denk walu njangalé rew mi njang mek njangalé mi gis ne dal besken egitim ak fondation marif dañ leen tege wet fexé dal bo li nga xamantene moy kurel genen sayto bum li nga xamantene moy doxali nak li tefu école bi di yawu sedim vox populi ne lu yeme mo am ci quartier Arafat 3 fofé ci refusque ci besu po tam xarit di ab soxna ngi ni dañ ko fassé ndax yeex
tajal ci retam xarit jeukerja jeukerja dal mo taxir lu bu yag te ken tajalu ko ci retam xarit noné la jël dogal dal di fassé ci sasi soxnam mbir ya nga xewé ci Arafat refuske yene ka bi di le quotidien ci xatam bu ñek xeydu ñu dektal te jum école yaw selim yene ka bi ñu xibar né sank nañu ndongo ya bokku na ci wajur ndongo ya am nañu jaxlé lool né ci jommi jommet bokku na ci ñaawlu dogal gi kilifa yi jël serigne baye cham mom bëgg na fa taxawal ab administration provisoire kurel guy sayto gum gogule école yaw selim enquête ci xatam bu bu ñek enquête bu yatu la ci def ci tejum école yaw selim yene cabinet la ko sokek la ko wundu ñaar fukki atagini école gi ni mel sampu ci rew mi école la bu groupe yaw selim yene cabinet nguruk senegal moko tej ndongoy yuxu bokku na ci wajur ndongoy merci lool yene cabinet bokku na ci administration provisoire mom la nguur gine dal moy solution ngir muna sayto gum gogule kilifte fu école nas gennagul ci gogule école yaw selim yene cabi dañu dektal ne nguur gi matwa yamu jël bes moy administration provisoire xol ñamu denka gum kilifte fu école ba ngir ñu mën ko sayto gum lata solution genen di fa jibé yene cabinet sidi ardo sow di responsable affaire chapeau d'or méré nañu lol njitu rew mi Macky Sall né njitu rew mi lam leen digone ba tay samontugul ay kaddom manam digé yoy le gisaguñ ca jëf fofé ca duanu podor yene ca bi di les echo dekat ci mbirum yawu selim nguur gi bëgg na ci takhali ko ko patas gu tang jeer go xamantene mom la amé ci jamono ci bëgg na ko wi ci ngir xol solution maître Moussa Sarr tan ci avocat yawu selim lam gis moné dal serigne baye cham lam ci wax ci gogul école ak li am wuté na lol yene ca bi di ñu dektal né bok na ci tamit wa yana mar jot nañu fipu malik gakko ko ku jé politique bi taxaw né yawu selim ken warul tej ay buntom noné la ko yene kabi xamlé yene kabi di sud quotidien mag ñuy dektal école yawu selim mañu tej rap ay buntom ro ci cabi ja bokk na ci nguur ge jël dogal gi ni mel classe politique bi manam tambal nañu itamit fipu ñaawlu doxalin gi ni mel buñu sukkandiko ci sud quotidien yene kabi di le soleil mag ñuy dektal dembu ci lever des couleurs ga amon ci palais ba fa la njit rew mi Macky Sall addo yeketi kaddu jemale ko ci njang mek njangale mi njit rew Macky Sall ne bëgg na dal année scolaire gu am dal go xamantene njangale ak njang mu mucc ayib la ci bëgg gis ci ubitop l'école gi waja nuyo si bokku na ci tamit bëgg na ñu téla xamal baykat yi njegu kilo gerte gi ci ñaata lay toll kaddom yoy le mom la jotté rotal dembu ci palais ba mom njiitu rew mi Macky Sall l'observateur ci xatam bu njëkk xeyna dalal njiital holding amar mom cheikh amar dikat na ca damu gisé politique rew mi ci walu kom kom ci njiitu rew mi Macky Sall bu mu nekké ci bopu rew mi fan la kom kom gi tollu bokku na ci joy yamu joy ci wetu cheikh wetu serigne cheikh saliw mom cheikh amar kérok fofé ca tollu xel kom ya bokku na ci tamit kaddu yamu yëkëti denk ko Mustapha Cicelo l'observateur dikat na ci yene cabinet daru mufti mom af waji yo xamantene dañ ko dor ba mu fatu juroom ben baye fall ño def li ni mel l'observateur moñu ko yegge libération ne amagul liberté mom pap massata jak société générale mi nga xamantene tuddu nañ ko ci ñang koy gestul ci lam fa mek nam fa doxale libération moñu ko yegge Dakar Times xeydu ñu dektal lenen di tamit activité bu port autonome bu Dakar ou DP World ni mu ñakalo xaliss nguru ko Senegal lam ko ñakalo takuna lol ci walu ko par ganaw liggey ga bobu legi na mu tagatembe Dakar Times mo ñuko yegge yene ka bi di stade ne parena ngir sobu ci xare bokku na ci am ndam ci match Senegal Cap Vert a l'une si c'est mi tagat suñu gaynde yene parena dal ngir sobu ci combat gi ni mel ñaar fukki gaynde ke manam ñent yañ ca convoqué ñom ñep yek sinañu Lamine Gassama bokk na ci tamit ne bu deful dank du ca mëna football bokk na ci stade moñu ko yeggé matwa yi nga xamanté mom la Aliou Cissé jël ci gogulé match suñu lamb di kat na ci Mamadou Ali Ndiaye di champion du monde ci walu karaté combat gi wara dox ci digënté Modou Alak de Guerre 2 nam ko gissé ak mbeur mu nekk ak fi nga mëne
ci walu dor bu fekke ne sifle ba jibna katcha muna xex lol mun ci andam Mamadou Aly Ndiaye joxena ci xalaatam ci suñu lamb mbokk yema fuñu jexale.